série théâtre yi ñu am. ñu amee doole. gis nga. nelawul askan wi. waaw gis nga léegi ni ñuy bëree gis ñu am daan yi. divertissement. xoolal boobu amuñu ko woon de ay temps xoolal léegi série théâtre yi parce que dañu bëgg mbir mi gën la jege. dañ lay defar série théâtre yu am doole. Sénégal 7 bi suba ba léegi lan lañ fi wax ci njëriñ. ñun moo wax njëriñ. 1 million fii la am. doon ci benn scène théâtre boo xam ne 7 semaines boobu publication la seq ak sénégalais yi 4 millions 5 millions abonnés lay am moom. pour tëj université ba. non non dama ne la 4 millions 5 millions abonnés la scène théâtre yooyu dama koy bañ a tudd. di am dama la xool léegi théâtre yoo xam ne du am baay du am yaay du am mag du am rak. maanaam ci mix lañ lay woo ak jigéen mu taat wu rëy ñu solal ko baabu jekk film ko muy dox. ak di wax waxu cagat ni piscine bi sàmm yooyu lañ lay wax léegi bu ko defee ñun. dañuy lekk ba suur. fo dem ci théâtre bi. di fo rek seen borom taat wu rëy yooyu maanaam nga xam ne dañ lay soppi lu mala. gis nga ñi ngay wax naan Ousmane Sonko boo xoolee Sénégalais yi nañ ko waroon a dégloo dëgg dafa des. am na lu manqué lu bëri. absolument. ñuy dégloo théâtre yi. di ko toppee théâtre yi di ko toppee musiciens yi toppee nit ñi lu mu bëri fii bi mu dërëm fii ci parcelle bi muy bëree waat ak Ama Baldé comme tiitalut ci Sénégal dootoo tiit. waaw. dootoo tiit. amul lu ko mën ci àdduna. illustration bu parfaite la de. bu loolu jàllee leneen li leen gën a mën a yëngal mooy diine. parce que diine dañ ko bàyyi muy énergie daanaka discours diine moom bu jàddut laal ci seeni intérêt rek bàyyi nañ ko doxalal parce que dañoo gëm ne diine bi maanaam mooy poème de peuple maanaam mën na leen a droguer nit ñi dañoo duñ soxlawoo avancé.